borom été yu kaw yi dañuy dund ni yonent bi daan digle yonent bi daan wax ni juróom a ngi nii juróomi occasion na ngeen gaaw jël ko jëkk juróom di ñëw ndax juróom yi bu jàllee juróom a ci topp da ngeen fa gaaw nag exploité juróom yi balaa juróom yee ñëw mu yaa ngi dund gaawal exploité dund gi parce que dee dee ñëw dee kon bi ngay dund jàppal ne dund lu wëlëre la nga fexe ba exploité ko ba mu amal la njëriñ amal adduna bi njëriñ moo gën ndax dee mi ñëw booy tëddi nelaw ak booy kër kër lépp ci am dee day ñëw kon nga kër kër yi man fee taxawal dara loo xamante nit ñi dinañ ko jëriñoo nga am ci ngërëmul yàlla moo gën nga tëddee ba nelaw moo tax mu ni xayaataka xabla mawtik wa sixataka xabla saqami boo wéree wéree dee ngi ci kanam di ñëw da ngay gaaw gis bi nga wéree rek gaawal ndax day rëcc ab occasion la boo xam ne fexeel bu mu la rëcc naka noonu nit ki am na ay jamono mu féex am jot ñàkk jot day ñëw boo amee jot rek gaawal nga gaaw def ci lu leer balaa ñàkk jot ñëw ndax ñàkk jot day ñëw ci kanam ak ndaw dañ ci ay tolluwaay ak mag day ñëw boo tollee ci ndaw gi gaawal nga jël occasion boobu gaaw jëf ci loo man ndax màgg ngi ñëw seetloo Sëriñ Saliou daan def bu masaan di bëgg a jóg nga bëgg ko jàppale sax mun la ëpp naa def ndax ak télé kenn du ko gàttanu bu ñëwee day sëkk télé kenn du ko gàttanu bu ñëwee day sëkk bu bëggee jóg nga bëgg ko jàppale képp mun la day ëpp naa def ak télé kenn du ko gàttanu ndax saa bu ñëwee day sëkk loolu mooy dee ak dégg nit ki mi ngi ci ak ndaw ak mag day ñëw ak lu la wax kon na gaaw exploité ndaw boobu la ci des nag mooy boo woomalee nga gaaw occasionné ci def ci lu baax ndax ak ñàkk ngi ñëw ñàkk gi moom benn mu dab la mbaa nga dab ndax benn ñàkk gi ñëw mbaa nga dee bàyyi ko alal ji ak ñàkk gi teg ko te lu mu ci doon rek kon li nga am da koy ñàkk kon nag gaaw góorgóorlu def ci lu baax